bi loolu amee Yeesu wàcc ca tund wa te mbooloo mu bari topp ko. noonu ku gaana ñëw sukk ci kanamam ne ko, sang bi, soo ko bëggee mën nga maa faj. Yeesu tàllal loxoom laal ko naan, bëgg naa ko, wéral. ca saasa ngaanam daldi deñ. Yeesu ne ko, déglul, bu ko wax kenn, waaye demal won sa bopp sëriñ bi te nga jébbal Yàlla sarax ci yoonu Musaa santaane ngir mu nekk seede ci ñoom. gannaaw loolu Yeesu duggoon na Kapernawum. bi mu fa duggee nag am njiitu xare fekk si ko. mu ñaan ko ne ko, sang bi, sama surga dafa làggi tëdd ca kër ga te sonn lool. Yeesu ne ko, dinaa ñëw faj ko. waaye njiit la tontu ko ne, sang bi, yeyowuma nga dugg ci sama kër. waxal genn kàddu rekk te sama surga dina wér, ndaxte man itam maa ngi nekk ci ndigal te ame naa ay xarekat ci sama ndigal. su ma nee kii demal, mu dem, mbaa mu ne keneen ki ñëwal, mu ñëw, te su ma nee sama jaam defal lii, mu def ko. bi ko Yeesu déggee mu waaru ne ña topp ci moom, ci dëgg maa ngi leen koy wax, mësumaa gis ci bànni Israyil ku gëme ni kii. maa ngi leen koy wax, ñu bari dinañu ñëw jóge ci penku ak sowu, bokk lekk ak Ibrahima ak Isaaxa ak Yanqooba ci nguuru Yàlla aji kawe ji. waaye ñu waroon a bokk ca nguur ga des na leen sànni ci biti ci lëndëm gi, foofa des na fa jooy te yeeyu. ci kaw loolu Yeesu wax njiit la ne ko, ñibbil, na ame ni nga ko gëmee. noonu ca waxtu woowa sax surga ba daldi wér. ginnaaw loolu Yeesu dem kër Piyeer. ba mu àggee mu fekk gorob Piyeer bu jigéen tëdd ak yaram wu tàng. bi mu ko gisee Yeesu laal loxoom, tàngoor wa daldi wàcc, soxna sa jóg di ko toppatoo. ca ngoon sa ñu indil ko ñu bari ñu rab jàpp. Yeesu dàq rab ya ak kàddoom te faj ñi wopp ñépp. loolu mu def na ko ngir lañu waxoon jaarale ko ci yonent Yàlla Esayi am, bi mu naan, fab na sunuy wopp gàddu sunuy jàngoro. bi Yeesu gisee mbooloo ma wër ko nag, mu sant taalibe ya ñu jàll dex ga. laata ñuy jàll, benn xutbakat daldi ñëw ci moom ne ko, kilifa gi, dinaa la topp fépp foo jëm. waaye Yeesu tontu ko ne, till yi am nañu seeni kàmb te picc asamaan am nañu ay tàgg, waaye doomi nit ki amul fu mu noppal boppam. noonu keneen ca taalibe ya ne ko, sang bi, may ma jëkk a dem suuli sama baay. Yeesu tontu ko ni, toppal ci man te bàyyi ñi dee ñu suul seeni néew. bi mu ko waxee, Yeesu dugg ca gaal ga, ay taalibeem topp ko. ca saasa ngelaw lu bari daldi yëngal dex ga ba duus ya sang gaal ga, fekk booba Yeesu nelaw. noonu taalibe ya daldi jege si yee ko naan, sang bi, musal nu, nu ngiy dee. waaye Yeesu tontu leen, yéen ñi néew ngëm, lu tax ngeen tiit? ci kaw loolu mu jóg daldi gëdd ngelaw li ak duus yi, lépp dal bani nemm. bi ko nit ña gisee, ñu waaru naan, kii kan la ci biir nit ñi ba ngelaw li ak dex gi di ko déggal? bi Yeesu jàllee nag ba teer ca diiwaanu waa Gadara, ñaar ñu rab jàpp daldi génn ca sëg ya, ñëw kar ko. ñaar ñooñu nag ñu soxor lañu woon ba kenn ñimiwul woon a jaar foofa. ña rab jàpp daldi xaacu naan, yow doomu Yàlla ji, loo nuy fexeel? ndax danga noo bëgg a mbugal balaa waxtu way jot? fekk amoon na ca wet ya géttu mbaam xuux yu bari yuy for. rab ya nag ñaan ko ne, boo ñu dàqee sànni nu ca géttu mbaam xuux ya. Yeesu ne leen, dem leen. rab ya nag daldi génn
dugg ca mbaam xuux ya ñu daldi bartalu daanu ca dex ga lab ca ndox ma. ba sàmm ya gisee loolu ñu daw dem dëkk ba nettali ji lépp ak la xewoon ca ña rab jàpp. noonu dëkk ba bépp génn seeti Yeesu. ba ñu ko gisee nag ñu ñaan ko mu génn seen réew.